Master Office Déco, absolument tout pour votre bureau et maison. Bopou Oubou, Titange Ndiakare Dadi Dier, Yon Wiler te yombo lolo. Nga dadi tok si sa donka sigi, tanigi dadi wasa ak Tierno Boubacar Camara. Bayre wala wutum keyi don se yite, voyons manam gisane, réconciliation djoubole ay nit yunyu dedele, hémorroïde, impuissance sexuelle, éjaculation précoce, solution bi sori wul dara, doxon tul ba west foar aliyadien, jakarlok ak Tierno Boubacar Camara, mwax la luy tak te du fay si sa avenir, waye tamit fajal la say jangoro. West Foar Aliyadien moy adresse bu bax bi, numéro de téléphone 77 571 76 76 wala 77 229 56 63 ak Tierno Boubacar Camara yité bune amna solution. Xama lan mo tax mu am teint bu rafet docteur et docteur crème les douci yaramam ay médecin yu xarañ ak pharmacien ñoko liggéey jaglel ko askan mi da fay dindi vergeture manam rew eczéma yaram bu didim ak peau sèche bép impurité bu nek sa yaram daf koy dindi jigen bu tollu digënté sax mën nga ko jëfëndiko 7 jours nga tambalé ci ses résultats lima ci gëna neex nak moy xet gu neex gi mu andal Bep commerçant ou le particulier bu bëgg ci produit wotel gaaw ci numéro yi 77 181 41 22 wala 76 831 10 15 amna aussi possibilité ñu livrer lako à domicile sama conteneur bi ma doon xaar gaay wonañ ma demb inshallah xamna tay dina genn defal ma sa ñaan bu baaxa baaxa baax amin amin ya amin amin ya rab ana si yalla def jam inshallah yow sa ñaan day dal Mais oui, ma. Mon amour. Mais vous êtes une mère de Dieu. Hein? Si vous êtes une mère, vous avez une bonne chose. Vous avez une bonne chose. Vous avez une bonne chose. Vous avez une mère de Dieu. Vous avez une bonne chose. Vous avez waye pour yo humiliation bi nga fi def barki dem dina ko faté non hein waye tamit xamou ni sama yay boy amadou damay ñaan ngir yalla may mama égalé day dama la ma ñew ak bureau
Tu sais, je m'étais dit que j'allais plus me mêler de tes problèmes de ménage. Mais là, je vois vraiment que c'est urgent. Parce que, awo mënul ñëw ci kër gi wax limi wax yépp ndéla. Té yow ay waxu awo kenn warul ko netali. Bi mo waxé ak sama tante, limu wax ak mom yépp la lay répéter. Du yoon ndéla di balu ak awo. Awa limi def yépp sa kanam la koy défé yeen say. Donc c'était pas ndéla de demander pardon. Awa ci bopam mo waron balu ak ndéla. Ibrahim, je suis parfaitement d'accord avec toi. Li nga wax yépp deug la. Sauf que yow xam nga awa, man xam na awa. Gis nga suma deful won ni. Cholu du fi am. Je te dis, moi j'étais là. May won tok biñu jappante ñam ñaar. Awa dafa ñew tiji buntu bi duggu jëlok ndela yak ko lu ko neex, wax ko lu ko neex. Je me suis dit cette fois-ci, bayal ma neutre japp sama ñambu. Parce que awa mi ngi commencé eubal. Mais après réflexion, xam na ni tay waru mom ci ran lool. Parce que ak lu mëna xew, awa suñu traite la, suñu mag la. Té mën nañ ko xolé tay botu yaay. Baña ndéla woko nga bal ko ak mu jeex. Xam nga jiko awa déjà commencé won na wër di wax fu né mu dem wax fa lu né mu yak kondé la. Sincèrement, moi je suis pas de cet avis. Parce que tay jini awa bu soxlowé ciir waré buñ ko waré jox ciir bi mu yér lol dafa wara respecté ndéla. Warul ñëw ba ci kër gi diko toroxal. Baam dégg na la wax dina ci baye xel bu baax inshallah. Ma xam na dama ñëw daw dama war dem port. Ma xam na donc à ce soir. Donc la ci café. C'est bon baam suma agé dina ci daan. Allez vas-y bon bon inshallah. Bonne journée. OK ba. Mais c'était pas une raison d'y dire que non. Donc je suis vraiment désolé. C'est pas grave. Je te comprends. Et c'est très normal ça. Man ta may djegal bu baakha baax. Ndax xawma ni won ñewu mami ci biir kër gi daf lay déranger. Loin de là, sincèrement, ça me dérange pas du tout. Juste que xam nga jor bugul diko fi gis. Té la moindre des choses, le minimum de respect moy man nangul ko lool. Té puis mami li ma def daf ma metti trop ba sa yam ko gisse sama xol bi day jeex lool rek motax. T'inquiète pas, comprendre na li nga wax de duma ne la nak dootu fi ñewati. Mais je vais faire de telle sorte que yow ak jor dooto len amati lu len metti inshallah. D'accord, merci beaucoup. Ma ngi ñow dem. Ibu. Oui. Ibu. Mami mu ngi regretté bu baax li mu def.
te bu dembu don tay du ko mussa def mu mussa dem de la fi baye Nel lolu je le sais très bien je le sais dara depp demb da sama yaram bi mo neexul yow xana ko la xam wax ma rek lan la sonu ci problème keer gi rek je pas dit que jorati la cette fois-ci mom du jor hein beurina du jor amadou du amadou de senada aw mo ñu ci kër gi fekk ma sama bi nek bi mi dugg sax fa gu ñew yak mo lu ko neex wax ma lu ma neex lu ko neex da mo wax na mo yéena bima énervé man ko dañuy genn nek bi mu ne du genn mu ne ko da ngay genn par la force genné ko forcé ko genné ko kër gi ci biti waye bima ko défé ba légui aw mu jamm am ndél adindel ay dafa commencé changer lu nek ñu wax ko dang koy wo bal ko ak waaw away taw nanani nanana ma wo ko mu ko way di ko bal ak faale sax defu mako aw mu wew yow ya mo wew en ma raccroché woni ñew yow yaw aw di ko bal yow yow waaw ko la bal lo ak mu tang koy wo diko bal ak yow kin ngay décidé nak am ful yow bo defé ful lak fayda ba ñepp né OK c'est bon fim tonni nañ la taccu nga def say fi mankan yoyu yow nga wo aw diko balu ak aw mom mo irresponsable xawma la ko tudé dugg sa bir nek déjà boy dugg ci nek célibataire sa da ngay fëgg waxatuma lak nek marié mu dugg ci fëggul dugg num ko nexé et c'est permis tok xassa ba nga rak ñu mum lay xass ha ñu fekkul len fi té pourtant yek nañ né dalay xass yek nañ né dalay humilier ñom waxuñ ci lool waye bañ ko génné ñu wonañu mëna juk taxaw revendiquer né yow waro génné awa ba taxna yow nga ñak faydaati né da ngay wo awr ko plan koy bal ak awa moy kan bañ koy bal ak yow ni rek la lay bay yow do changer ci adina sama man da bo bëggé dég dég dama commencé sonu ci problème kër gi sonno dé sonu na sonno dé ni lay sonu na keur go xamantene keur mënu fe am jamm lo wax ñu def ko ay bo duggé ci li yaakaar ni jeexna bo xeyé suba benen problème téggu waat sa kenn mo ci bopam ma sonu du moment où problème du yaak jor xam nga lan la bëgg nga am ful la am fayda am caractère gis nga awami boko bay bayele bay ko ci nim mel sa keur gi la na ñew déjà commencé nako pare dina ñew sa keur gi suñu nga nit da nga yam ful la fayda gis nga bax dafa am fu mu yam gis nga bo déme bay men un moment donné ba nga xamantene gis nga bonna ngona ay don mo sa fopéré keur gi mo su wé sax mo li ëpp valeur manké nga torop bu mané da nga day wax yow say su mu ñëw rek jël fi xol bu metti sopp ba torop dañu bari histoire ma nga def Yone naka di fa roxlewo le dal yu am nak te nga la gënt sa bop wala bu sa doomu day bop yow sa dal mo sa problème no ma may jam nga bayima da nga tok sa keur wala yow sdf nga diko neub eh eh
insala wuy ma bëgguma benn problème man dama wëroo dégg lu ma la wax jaaral lii nga ñibbee SDF yow rek yaa fi SDF ndax ba sa kër ñëw kër jàmbur ñàkk fay daak manquant mënu koo weesu yow nag lenn nag laa lay xamal man duma ndee la te yàlla daal dina man wax ju bëri sax dama koo mënewul gis nga boo ma moytu danaa la noqu sala bay toog sa kaw te xam nga ne loolu daara du jub ndax benn mooy que ne bu ma la jàppee ba bala rek yow sa jëm bopp di nga tal leneen uti certificat médical loolu moom mën naa la koo assuré ah kon daal da nga seen association seen tournoi xam nga la la sala gis nga door yi ba nga ko dalay wàcc mooy bëgg yàgg léegi bul wax da ngay passé à l'action sala bul wax door ni ma ciy passé door ma ko dama ciy bul wax ma dama ciy passé ma nga yàkkaar ni